laan bikum xeex jàppante bu métti moo xamoon ca kaso Cap Manuel ba Allah ñañu jàpp tëj ca kaso ga ak ña leen doon garde fañ doon raak intifada bu métti libération moo ñu ko xamal bés bi yéene kaay dëggal ko na Cap Manuel ba kay la fa xamoon démb du jàmm ñàkkante xeex jàppante foo ko natt rek weesu na ko diggante ñañu denc ca kaso ga ak takk der ya leen doon garde la ko waral nag mooy garde ya takk dere fañ doon xool seen néeg ya ba fekk fa yàmbaa xam na matelas yuñ fa taxal ak caméra de surveillance yoo xam ne fañ koo coupé info yéene kaay na ñañu denc ca kaso ya nag fa ñoo tuumal ña leen di garde administration ba ñoom it fa ñoo weddi tuuma ya ba tëdd ca naaj wa l'observateur ne faa leen di wax dëgg-dëgg li waral fitna jooju amoon démb ca kaso Cap Manuel ba yaaw seetal néegu juróom-ñett ba muy chambre 8 fa la yëfee jollee la fa xam yëpp film ba gars yi fañ koo jàllale ci TikTok bi ci guddik tabaski gi gars yi fañ doon fuyee lañ bët xool chambre 8 ba ak baaxalem njiit réew mi bi jënnaxaloo lenn ci ñañ tëj ca kaso ga Aliou Cissé nag moom la ñu dénk kasoy Sénégal yi ku bees la waaye jàkkaarloo na keroog ak fitnam ju njëkk ci biir kaso gi ñu dénk kaso yi nag fa ñoo wedde ba tëdd ca naaj wa na xamul kenn kuñ fa gaañ moo xam ci takk der ya wala ñu tëj kaso kenn gaañuwut fa ñu ngi ko weddee ci la Dakar waa Vox Populi mel ni ko daan ko yëf yi kay fa leer nañ ndax en direct lañ ko defoon ci réseaux sociaux yi TikTok beeg yi ni mel ginnaaw yàmbaa ja nga xam ne nag fekk nañ ko ca néeg ya xam na tamit ay téléphone portable yu ñu fa fekk kilifa yi na ñoom fa ñu jël matuwaay ba téléphone ki nga xam ne moo doon filmer affaire ba dugal ko ci TikTok bi ak daan ko def en direct loolu yëpp fañ koy leeral ndax ki ko def loolu mu def noonu fañ koy tere léegi su ko yéen a kaay na en tout cas daal jàppante bu métti te garaaw moo xamoon ci kaso Cap Manuel ba bés bi yéen a kaay ne waa chambre 8 fa ñoo bañoon ne kenn du xool seen néeg ya après ci leen taaxal matelas ba kilifa yi nag ña ngi cee xamal enquête ba tax jëwriñ ji ñu dénk wàllu yoon moom fa demoon ca kaso ga bi fitna ji amee ngir xam na yëfee demee te xamal ca taxawaay bu mucc ayib leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne ci bésu tabaski bi tamit fa xam beneen fitna ju xamoon ca Medina Gunaas ba ñu rey fa benn nit ginnaaw jàppante xeex bu dox diggante ñaaru këru kilifa dina ya fa xam bés bi yéene kaay ne bi fitna ji amee nag fa xam ñoo xam ne fañ doon xoo seen mbokk ya nekk Guinée Bissau ngir ñëw dimbale leen jàppaleen ci xeex bi sotal leen président Guinée Bissau na bi mu yëgee loolu fa tëj frontière yi Sénégal ak Guinée Bissau info yéene kaay dëggal ko ne Embalo kay li mu def baax na ndax su tëjutoon frontière yi pël ya nekk Guinée Bissau ñëw Medina Gunaas ngir dimbale seen mbokk yi sotoo leen xeex ba ak fitna ja fay gën a bëri l'observateur na ko faala ci yokkal leen am na ay ngàndaay yoo xam ne fetal ak yooyu jàpp nañ ko foofu ca Medina Gunaas enquête bu mag nag hubbi nañ ko ci jëwriñ ji ñu dénk wàllu biir réew mi Jean Baptiste Tine xoogam xoo ñaari xalifa ya moo jur jàmm ca dëkk ba donte nag jàmm ja dee ko dégg rek de waxtu nekk fitna mën na faa jógaat enquête yéen a kaay ne faalan di wax nag Medina Gunaas problème ba dëgg ak fitna ja xam nga lu ko waral fiiraange gu mag la diggante ñaaru këru kilifa diine ku nekk naan man la maay borom dëkk bi maa hëpp taalibe maa lii maa laa te loolu nag fa yàgg seen diggante te ñoom ñaaru këru kilifa diine yooyu ay mbokk leen de ci deret leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy na njiit réew bu Sénégal Bassirou Diomaye Faye ma nga ci réewum France info yéen a kaay ne gën a rataxal diggante ñaari réew yi Sénégal ak France bokk na ci ay tànkam source a yéen a kaay ne bi mooy génnam bu njëkk mu dem tukki ci réew moo xam ne du Afrique waaye ba muy dem nag aawam ba moom la tànn ànd ak moom muy soxna Marie Faye fa fay xamal waxtaan ak njiit réew bu France Macron leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne tubaab yi yor xaalisu àdduna bi FMI fa ñoo njort bu rafet te baax ci réewum Sénégal ak koom-koom bi yaw seetal fa ñoo wax ne atum 2025 suñ koom-koom bi croissance bi fa yokk ba yegg ci 10,1% le soleil yéen a kaay na loolu baax la laas yéen a kaay feelu ko na ko lii kay fa weesu baax wàññeeku ci inflation bi 2% croissance bi léegi ñaari numéro la maanaam 10,1% déficit ci wàllu budget bi 3% lii de la mission bu FMI wax Sénégal te loolu baax la réew mi yéen a kaay ne waaye waa FMI nag wax nañ nguur gi état bi ñu wàññi dépense yi l'observateur na leen faa bëgg ngeen def ndànk de gis nga FMI loolu mu wax Sénégal fii xam soow la de waaye xam na lu ca ñuul léegi ko yéen a kaay mel ni ko daan ko fii daal dara fi ñuulut note bi gars yi jox Sénégal daal wax dëgg yàlla baax na te FMI fa ñëw wàllu dimbale nguur gu bees gi fi nekk le quotidien yéen a kaay na leen waaye 500 milliards bi ñuy subventionné ci wàllu courant bi loolu njaw des na si aw xambit de 230 milliards waa FMI fañ koy dimbalee tamit kilifay réew mi ci weeru sulier bi Sud Quotidien na leen ci gàttal daal FMI fa jox yaakaar sénégalais yi ci koom-koom boo xam ne fay suqaliku fii ak 2025 leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne ki fi nekkoon jiit réew bu Sénégal Macky Sall waa Benno Bokk Yaakaar ya ña ngi koy yàkk loo xam ne weñ wu ca dal deede fañ koy attaqué ñaaw lu doxalinam ne fa leen a tayle ak yeneen yi ni mel wal fajir yéen a kaay moo ñu ko xamal la mu ñu xamal moom Tribune yéen a kaay moo njiit réew mi Diomaye Faye fay xaxaaraxa sëqatal taskatu xibaar yi te ci jamono jooju nag fa xam ñoo xam ne fa ñoo sàcc xalalu askan wi léegi milliards yooyu ñu sàcc kañ lañ koy delloo askan wi yéen a kaay bi na taskatu xibaar yi fañ leen di harcelé te ñañu war a
arse la dëgg nag moo ñu sàcc suñ milliards yi di ay politiciens xanaa nguur gi ñoom fa ñoo ragal politiciens yi ba tax ñu singali taskatu xibaar yi turbine yéen a kaay moo xëy di ko wax l'évidence yéen a kaay mel ni ku naan turbine yéen a kaay yéen nag seen waajooju Bougane Gueye Dany moom nag ay mbiram fi mu toll ni jar naa seetaat de lam nekkoon ak Macky Sall fi mu toll ni noonu la bëgg a nekkee ak Bassirou Diomaye Faye nguur gu bees gi te mooy problème mu fay bor Sud Quotidien ne ñi amoon ndomba tànk ci jamonoy Macky Sall xam na ci ñoo xam ne fañ leen a joxoon ay oto passeport diplomatique dëkkuwaay waaye li ñu seetlu mooy bu seen nguur gi daanoo Macky dem ñu bëri sa ñoom fa ñoo bañ ne duñ delloo seen oto yi seen passeport diplomatique waxi nopp seen dëkkuwaay nag fa ñoo lànk na duñ fa génn ba tax nguur gu bees gii Diomaye fa fas yéene ñàkkante ak ñoom bañ delloo alal jooju nga xam ne seen liggéey moo taxoon ñu jox leen ko te léegi liggéeyatuñ loolu te loolu moo jaadu tàggat yaram Copa America ba tey lay tàmbali de Argentine nag ak Brésil ñoom la ñuy yaakaar ñu jël coupe ba stade yéen a kaay moo ñu ko xamal coupe ba ñuy wax nag Euro 2024 moom ma ngay wëy Allemagne moom qualifié na ci deuxième tour bi ndax fa mbuqiwaat démb Hongrie l'observateur moom fa ñoo xamal ne xajug màkk ren gi fa bëri ñu ci deede ay alaaji ak ajaratu yu bëri fa ñoo faatu ca màkkatal mukarrama palang bi nga xam ne nag moom la gaa yi nas ngir ñu demoon aji ji mën a ñibbi si waat ma ngi ca biir yéen a kaay ba bés bi yéen a kaay moom fa ñoo xamal mbir mu doy waar te yéeme bu amee ca diwaanu Kaffrine yow seetal fa xam benn xale bu jigéen nijaayam magu yaayam moo ko jàpp fa koo tër rendi ko ba mu faatu ñàkk bakkanam allah waa ma ne yow def nga ab tooxi doona di sa jarbaat bu jigéen nga tër ko rendi ñàdd ba mu faatu ñàkk bakkanam yow tabaski bii bu doon ngaa bëgg rendi kay mënoon ngaa dem rendi ci xar yi rek waaye nit njaay man daal faa foog ne kii xandut ak sagom xel ma fa naaw fa tàqali ko xelam